baw nan di ada ak ciosan bo am solo lol commencé de reer meur ci sunum rew Sénégal waye nak téréwul mo ngi fi am ba légui mom baw nan ñu faral diko gis ci dëkk all yi sa su taw daan manké wala mu daan yéxalal suuf jigen ñi dajalo wutali bërepp bu am solo lol ci dëkk ba dajalo fa gas fa seen lu melne am kambo di rot seenu ndox diko fa soti di paccax paccax yi mu and ki teug ka way ñu sol seen ay déguisement mo xam bolok lay doon wala tiaya képp ku fa rombu té boko ci ñom ñu fexé nuñ la toyelé ci momé ndox sol bañé sax ñu daq ji la ba japp la lañ ca djublu moy yalla suñu borom ñun baykat yi taxaw nañ tém taw té ci sa ndox mi waccel ñu ndoxum jamm ak salam baaw naan teug ya ak way ya tax mu nuro Mumbai lool ndaw yu bari ya fay walé ki jappé ko am po waye mag ñi kay organiser xam ciola gi mu am solo respecté ko lool ndax bëra bu sakku kayu ñaan la baaw naan sa buñ ko daan def ba djuga fa yalla suñu borom melna ku leen dégg nangu ñaan yi wacc fa ndox mu am solo baykat yépp bëggé mom baaw naan teug yi way lu muy xumbu xumbu ak lu mu yag yag du wésu maam yalla ñu ngi baaw naan ngoxi ngox maam yalla tawal wala ngaan ngoxi ngox ada ak ciosan bu am solo bërebu sakku kay sa buñ ko défé ba nopi rek yalla nangu ñaan yi wacc ndox mi taw bi sawaan baawaan baykat yépp ko